ni ma gis nii. Sa Thiès laa jox victoire ba jam lam nag moom yëfu jine la. combat boobu war naa am de te combat yi mu jàll yëpp booboo ci gën a métti de. Ama Baldé Reug Reug waaw Reug Reug. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf sunu mbokku internet ñuy seetaan à travers Actu People sunu différentes plateformes ci YouTube bi Facebook ak TikTok ñu ne leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu leen ko faral di defalee di leen seetal ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg. tey ñu ñëw jël si yenn jëmm joo xam ne kii kenn du ko présenté ci suñu écran yi muy Serigne Abdallah Souaré borom def gis borom xaas borom def gis Serigne Abdallah ñëw waxtaan ak moom tey ci li nga xamante moom mooy combat bu mag bi war a dox ci diggante Zarko ak Sa Thiès war a wax ci wàllum seet wàllum hémorroïde feebar bu jafe-jafe Serigne Abdallah am ci ay saafara war koo jeexalee ci li nga xam ne moom mooy Ama Baldé Serigne Abdallah waxoon na ay révélation yu am solo yaakaar naa seetaan ngeen ko ne Ama Baldé mi ma gis na dem faju ji ba wér soo ko dellusiwaat ci làmb ji Serigne Abdallah bala ñëw xóotal ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yi doon seetaan ñu soog a dugg ci waxtaane auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waaleykum salaam. ñoo ngi siyaare ñëpp waa Actu People yëpp ñoo ngi leen di siyaare baax siyaare waa Sénégal. siyaare waa bitim réew. di siyaare ñoo xam ne ñoo ngi ñuy safoo di ñu seetaan saa su ne. di leen wax ne émission bu ñu fi def. ci dëgg lañ koy teg wax ko ci dëgg. def ko ci dëgg. ci barke alxuraanu karim loolu xam naa ko. jërëjëf kilifa gi fi ñuy ubbee waxtaan mooy Sa Thiès Zarko. barke démb def nañ face to face bu tàng bu àdduna yëpp du coow. ba jot faa dóorante ay kurfañ. Sa Thiès Zarko naka na ko sëñ Abdallah gisee. waaw la ma la ca waxoon rek moo ca nekk ba léegi jógaguma foofa de. la nga waxoon ba léegi yaa nga ca. maa nga ca ba léegi jógaguma foofa de. la ilaha illallah. fi mu toll nii waxoon naa la man Sa Thiès laa gis mu jël ndam li. waaw bu soobee yàlla. te ba léegi jógaguma ca. ba léegi daal ndam li demagut. ay sëriñ yu bari ñeneen wax ak yooyu ba léegi. lam nag danay saase. waaye moom ni ma gis nii. man de maa nga fa bu ma nekkoon ba léegi. yaa nga fa nga nekkoon Sa Thiès laa jox victoire ba jamono ji ñuy wax la ba jamono ji ñuy wax nii. waaw ndam laa ngi ci loxo Sa Thiès doon tey lañ ko suba wala suba. ma ne la day jëfal victoire bi. lam nag moom yëfu jine la. dëgg mun naa dem ba ca suur ba mu saase wala mu am suba sa mu saase ndax ay sarax la. wallaay dëgg la lam boo gis ay sarax la rek. Sa Thiès bu sar ko xamoo sarax bi nga xam ne bu ko saraxee du daanu. bu ko saraxee lam ji day saase. mën na moom jël victoire bi wala combat bi mu yàqu ci ay dóorante comme ça ni ñu defoon barki dem. waaw loolu day am garab yoo xam ne boo ko defee. incha allah buñ la naroon daan boo demee si biir géew ba ñu dóor la lam ji taj. lam ji yàqu waaw lam ji yàqu dootoo kenn dootul bëre. mais kon sëñ Abdallah li gars yi di wax naan wëlbati làmb wëlbati victoire day am loolu day am. am na de yàlla xam na ko. la ilaha illallah. yàlla xam na ko maa ngi lay nettali benn lam. boo xam ne sama waajo sama xarit sama waay. bu naa ma jom rasta. waaw la ilaha illallah. sama mag la sama xarit la. maa ngi koy nuyu au passage. walaay wax nga dëgg. gis nga amoon na lam jum amoon. mbër ma sax du ma ko tudd. waaye yàlla xam na ne dañoo def ba xam ne sëriñ yi dañoo def ba pare ba ñëpp def ba pare bañ ne ko boo koy dooree mu dee. la ilaha illallah. billaahi làmb ji. allahu akbar. ñu ne boo ko dóoree mu dee. léegi loolu lañ yóbbaale làmb ja ba ak boo arbitre waaj a soufflé. munaaseer ba moo dem ci wanag wa dem tuuri ndox daanu fa dee. la ilaha làmb ja tas mujjatuñu bëri. allahu akbar. xam nga kon loolu dèjà. la ilaha illallah. mbër ma daa am sëriñ. mbër ma am na sëriñ. mbër ma daa am sëriñ. yàlla xam na ne li ma lay wax nii dëgg la de. li ma lay wax nii boo dëkkoon mu naa ma jom micro. laaj ko mu ne la sëñ Abdoulaye Souaré li ma la wax dëgg la. allahu akbar. waaw li ma lay wax nii. dama caa àndoon te xam naa ko bu baax. allahu akbar. waaw noonu la demee. jërëjëf sëñ Abdallah aay ci wàllum seet. man lool seet tabaarkalla macha allah fan yee passé ma ñëw fi nga def révélation bu am solo ne ma seetu téléphone. romb nga gaay ci seetu ay loxo yooyu léegi yaa ngi seetu téléphone sëñ Abdallah ak seetu téléphone gi. waaw li ma la wax rek waa Actu People ñoo ngi leen di siyaare bu baax. waaw fi mu toll nii moom ku wax na la maa ngi seete téléphone rek. xamal ne day pirate. fii laa koy déggee man foo ma fekk. ma seetal la sama téléphone bi moom laay wuyoo moom laay seete. yàlla xam na nga ko foo ma fekk. ma seetal la te li ma lay wax
dëgg la ne boo gisut ma delloo la sa xaalis waaw loolu it man maa ko njëkk di wax wallaay ci loo gis nit ku la ko wax rek xamal ne Serigne Abdoulaye Souare kenn ñi mu ko ŋàng ba léegi waaw man maa koy ŋàng nag di la naan la bu ma la liggéeyalee gisoo ma delloo la sax bu ma seetalee gisoo ma delloo la sa xaalis wallaay ci yow laa bu ma koy la déggee liggéeyalee gisoo lu mu mën a doon ma delloo la sa xaalis wallaahi taalaahi man rek maa koy wax say waxa ku koy waxaat keneen nit xamal ne si man la ko déggee kenn ñi mu ko wax loolu say waxa seet bi itam téléphone laay seete seet bu ne mën naa ko te seetu téléphone foo ma fekk ma seetal la boo ma waxee nii ak nii rek jox ma sa tur rek ma seetal la wax la lépp loo xam ne du deñ li ngay dund ak li nga passé ak liy ñëw te dama la naan la lii dana am bu soobee yàlla waaw ma ne la lii moo ngi sa yaram fii lay méttee ak fii lay méttee ak fii lay méttee luy métti sa yaram par article laa la koy wax ba mu jeex tàkk Allahu akbar sànq dañoo toog ci loolu laay wax sànq dañoo toog ma am lu ma la wax si benn mbër nga am foo ma wax te la nga wax loolu moom moo ca am dëgg la ci sëñ Abdallah borom xaas borom def gis mais sëriñ bi feebaru hémorroïde nekk feebar boo xam ne dafa sonal nit ñi sëriñ Abdallah ne hémorroïde moo ci aay waaw hémorroïde dafa bari ay façon noonu ngay gis am na ñu bari nañ naan chauffeur lay dal ak tailleur ak sëriñ même sëriñ ñi ni toogaay bi da koy dal waaye itam nag xale dana ko judduwaale hémorroïde yenn saay feebar la buy ñëw rek nit ñi xamuñ ko mais feebar bu njëkk ba la feebaru bu ñuul lañ ko doon tuddee feebar bu ñuul waaw bu njëkk ba dafa am feebar yoo xam ne am na léegi nit ñi xamuñ ko mais bu njëkk da doon am dëgg la maanaam bu dee garabu olof yi looloo waral mu jóg maanaam hémorroïde feebar la bu daase boo xam ne day wàcce góor waay dëgg la day wàcce góor kum daal bu yàggee tuuti lal moom dootoo ci mën a dara lekk bu bari dootoo ko mën dara sa wet yi dañuy el di métti sa gannaaw gi day mel di métti doq bi day el di métti oom yi day el di métti ba suuf sa kattan sédit yi dañuy tayal waaw dootoo soxla si jigéen dara ndax lekkatoo lu bari te ku lekkut ba suur it doo soxla jigéen waaw hémorroïde nag dafa xaw a doy waar dana am mag boo xam ne si biir lay ne am na boo xam ne si bitti lay ne am na boo xam ne day yuuxu sa biir kese di def ngelaw noonu am na ñoo xam ne kiiwuñ ko mais incha allah man moom boo ci yor ne ma bii laa yor ba bu chronique sax laa gën a aay bu dem ba chronique boo xam ne da ngay dem boo am deret nga xam ne boo demee si wanag wa deret lay sotti ba mu fees yàlla xam na ne garab gi ma lay jox dama naa la bii ak ñetti fan boo ko naanee boo gisaatee deret ma delloo la sa xaalis waaw su fekkee ay picc la def dama la am lu jox looy suuroo jox la looy booleeg fonde di ko lekk wallahi taalaahi mënta am semaine te ne woon ma métteetut métteetut nga may wax de picc yi nooy na esta yi mu ngi dagg yëgatuma dara loolu nga may wax cey sëñ Abdallah borom xaas borom xam na ko wallaahi lu may wax ku ne ñu ma liggéeyal bëri nañ wax nañ def témoin dama du joxe ay vidéo ak ay audio nii ñu lay wax nii am na koo xam ne liggéeyal naa ko mu nekk Italie waaw hémorroïde bu métti la yoroon bu doon wax man dama ma dimbali mais fadi wallaahi bu ma ko joxee ba léegi moom moo ne ma maa ngi fi mu toll nii man a ma yëgatuma dara ndax naa ci na métteetul dara daal maa ngi continuer samay garab ma ne ko alhamdulilah dina bàyyi ak jàmm xam naa dina seetaan kii bi ndax loo dugal rek seetaan na ko dana ko seetaan waaw dina ko seetaan jërëjëf sëñ Abdallah borom xaas borom def gis sëñ Abdallah bëgg naa ñuy wax ci feebarum ndoxum siti ndoxum siti solol na nit ñi lor nañu bëree bëri sëñ Abdallah ne ndoxum siti ku ko am boo ñëwee si moom da koy rocc ba mu set sànni mooy ndeyu jàngoro yi nag mooy ndeyu jàngoro yi mooy ndeyu jàngoro yi ndoxum siti moom moo njëkk si nit ndoxum siti day dofloo nit Allahu akbar ndoxum siti day dem ba nga xam ne day naaxloo nit sa la ilaha illallah day dem ba wow sa yaram yu toj di xar ndoxum siti ak gaana ñoo bokk boo amut ndoxum siti rek am gaana rek day dag baaraam yi ndoxum siti bi moo xaw a ci taw xaw a tane waaw loolu moo tax mooy ndeyu jàngoro yi yëpp moom moo jur lépp li nga gis ci nit ñi ñuy wax nii yëpp ndoxum siti moo ko indi léegi moo tax itam lu daasee ngi noonu moom ndoxum siti jara faju waaw li ma la waxoon ci lee moo tax ne bu nee si yow sa yaram yi day di woo fu mu toll sédit yi dañuy tayal la ilaha illallah doo yëg dara wàllu sëy ak yooyu yëpp doo kii mën na dem sax ba nekk si butit yi nga xam ne da ngay el di woccu boo lekk sa xel bi tey ngay woccu nga foog ne ay saan laak yooyu ndoxum siti moo bari ci biir butit yi ci butit yi lay jàpp di tàng sa yaram yi loolu lekk woccu ko muy tàng ngay jeex tàkk te doo xam lu la jeexal boo tëddee nit nii sa yaram day tàng jër koo jege mu naan la sa yaram dañoo tàng fekk ndoxum siti la ndoxum siti daal amut lu mu mënut si nit ki
day jàpp nit ki moo xam ne tànk dootul doxati wala yooyu wala jàpp ndig li bañ naan lii lan la wala dañ koo liggéey ak yooyu moo tax it nit yenn saay muy seet du xàmmee feebaru deret nañ koy wax feebaru deret dafa bëri ndoxum siti day dikkee foofu ndoxum siti seetkat yi ma bàyyi leen xel la ilaha illallah léegi dem da ngay seetal nit ki mu taxaw si siifuru feebaru deret nga xool ko naan ko da nga am feebaru deret wala feebar bu ñu deret bu ñuy saase wala du def nii def nii fekk ndoxum siti moo ne ci biir bi ba mu am ko wala mu jàll si diabète loolu mooy problème ba bu yàggee sax mën na jaar foofu loolu mooy problème ba moo tax ku ko am ku ne na ci jóg man moom am naa ci saafara boo xam ne bu soobee yàlla bu ma la si joxee benn biteel ko kese nga commencé koo naan beneen biteel ba boo dul nelaw di nga nelaw da ma ne alhamdulilah la ilaha illallah waaw alhamdulilah fi mu toll nii li ma ci jot naan benn biteel bi alhamdulilah benn biteel bi moom ñetti fan nga koy naan rek mu jeex boo ko naanee ñetti fan yi mu jeex incha allah nga commencé gis résultat bu la neexee nag nga jël si traitement bi 7 biteel rek juróom-ñaari butéel lépp mooy traitement bi waaw mooy traitement bi nga tàggoog ndoxum siti ma tàggoog moom incha allah jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi sëriñ bi fan yii dama fay ñëw toog wax la ci Ama Baldé ba mu amee combat nga wax ma lu rëy ba combat ba jeex ma dellusiwaat fi nga waxaat ma lu gën a dàbbali loolu ne ma jëmm ji di Ama Baldé gis naa ci moom yaram wi feebar boo xam ne bu demut faju ji dootul gaaw a daanaan mbër sëriñ Abdallah fan yi ñuy dégg ne Ama Baldé def na benn opération sëriñ Abdallah dafa mel ni la mu waxoon ci Ama Baldé am na sëriñ Abdallah maanaam gis-gis gi lan la waaw alhamdulilah sante ko yàlla rek yàlla moom mooy teg ci nit ki loo xam ne lu mu mën a nekk rek nga nangoo ko yàlla moom suñu gis gi yàgg na ci ñun dëgg la bañ doonee xale ba léegi wallaahi lu amoon dañ koy wax dañoo mu doon suñu waajur ne la bul waxati dëgg la ndax ku waroon faatu ci dëkk ba yëpp mën naa koo xam la ilaha illallah dama koy gis nii ma koy wax ko sama papa mu ne ma loolu mën a ko kii bu kooka gaañoo rek mu war bul waxati loolu yàlla xam na ko te lu ma la wax ne lii dana am rek xamal dana am même bu ma naroo xuloog nit nii bés boobu danaa xam ne diw laay xulool bu ma naree coow ak moom xam naa ko yàlla xam na ko bu ma waree am xaalis xam naa dinaa am xaalis bu ma waree ñàkk dana xam naa dinaa ñàkk xam nga loolu ku ko mën a gisit bu na kii leneen la waxuñu ko wallaay dëgg la waaw bi ma la waxee ci Ama Baldé li ma gis si moom loolu sax moo gën a tuuti bu fekkee dafa dem def opération ak yeneen looloo gën a tuuti ci li ne si yaram yi allahu akbar loolu moo gën a tuuti ci li ne ci yaramu Ama Baldé yaram yi laa ilaha illallah xam nga dèjà nit buñ la jàppee ne yow da ngaa mystique ñi ngay bëreel yëpp balaa ñoo kii dañ lay liggéey te nit ñi liggéeyatu ñu dindi léegi laa ilaha dañ lay liggéey bàyyi ko fa mu nga yàqu allahu akbar loolu moom mooy yëf ya bu jógee ci loolu ni ma dégg ñu ne dafa opéré xaw ma nerf sciatique xaw ma nerf sciatique moom day yàq day yàq mbër de laa ilaaha boo dajiwut ak ñu ko mën dëgg boo paree waatee sa yax bi dootul am doole allahu akbar waaye nag bu paree na ci boole waale ay mystique sanguwaale saraxe jëreel boppam ay kii incha allah bu ñëwaatee mën naa am mais ëllëgu Ama Baldé ci làmb ji sëriñ Abdallah naxu nga ko gisee tam nga jubli ci combat bu mag diggante ak Reug Reug bu fàtt na combat boobu war na am waaw combat boobu war naa am de te combat yi mu jàll yëpp booboo ci gën a métti de Ama Baldé Reug Reug waaw ndax bëre la Ama Baldé yëppam bëre la te Reug Reug itam yëppam bëre la loolu mooy yëf ya la ilaha illallah fi mu toll nii xeex bi Ama Baldé loxo yi nañ doon diise ak na mu fi nekkee woon nekkatu fi force ba xam nga ne bu dóor Reug Reug daan ko la ilaha illallah loolu mooy problème ba Reug Reug moom ku mu wanan nekk fii te demine woo ko ci dóor da lay daan rek allahu akbar waaw ndax daa man di bëre masha Allah jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis sëriñ Abdallah bëgg naa ñu wax ci ñi nga xamante ni dañuy sëy ay at war a am doom te duñu mën a am doom sëriñ Abdallah am ñu bëri ñoo xam ne jëflante nga ak ñoom yàlla dimbale leen ba ñu am ay gone sëriñ Abdallah wàllum am doom waaw jërëjëf Cissé ñoo ngi lay siyaare bu baax loolu de loo xam ne doon nono la rek moo ko doon fekk ko fi yàlla xam na ko garab yi may composé bu ma ko waxoon nit ñi rek danaan ma loolu moom miracle la allahu akbar boo ko jël ku ne tey gis mbaax nga biir la bu ilaha soobee illallah yàlla te boobu biiree it yàlla may na ma loo xam ne bu ma la ko defalee nga naan li nga takk ko doo avorté mu fekk doom ñëwut la ilaha bu soobee yàlla loolu moo xam naa ko même koo xamoon ne dafa yara dal di jur muy dee si boppam bu fekkee jëflante nañ am na loo xam ne si yëg nga koy jëlee yëg bu mat yëkku nag
nag. la ilaha illallah bu si àll ba. mooy yëkku gétt xam nga ko gétt. la ilaha illallah boo ko fa wutee ci moom. ci sëñ Abdallah même laa la wax de bu naroon faatoo ci ndaw du faatoo ci ndaw dina dem ba samp këram door a faatu. la yëg bu ndaw booy rey gis nga ko fenn. la ilaha illallah ci sëñ Abdallah. waaw dana dem ba samp këram door a dee mais du dee ndaw mukk. allahu yëpp akbar am na gis nga wàllu am doom. li koy waral dafa bëri. te ku du rañal yooyu dëkk yi rab da koy def jinne da koy def. te ñi yëpp dañoo foog ne rab ak jinne benn la te du benn. du benn bokkuñu rab ak jinne bokkut. man sama classe gi naan rab ak jinne benn lañ kon du xamuñu li ñuy wax. rab daa am jinne daa am. day am rab boo xam ne nag day boole rab ak jinne booboo gën a garaaw yëpp. allahu akbar xam nga rawxaan. ak xudaam ñi xamuñu loolu. dañoo foog ne rawxaan da ngay dégg naan rawxaan du dox ci suuf. la ilaha illallah ma leeral loolu tey. rawxaan du dox ci suuf. déedéet rawxaan du laal suuf si kaw lay ne. la ilaha illallah. rawxaan ku am ay rawxaan wala mu yónni yow si dara. xudaam lay yónni mais du rawxaan. rawxaan ak xudaam dafa am. xudaam moom mooy dox suuf mooy watanu yenn saa mun naa nekk jaan mun naa nekk gaynde yooyu yëpp ak leneen ak lu ñu jaar suuf. allahu akbar mais rawxaan du laal suuf mukk. si kaw lay ne. loolu moom ma xamal la ko ma leeral la ko tey. allahu akbar gis nga wàllu am doom. ma am naa ci siiru yoo xam ne ay code yoo xam ne ku ma ko mës a defal bu soobee yàlla de yàlla ànd ci da ngay am doom. waaw nit nag danay taxaw ci dara ne lii bu ma ko defee mu am mais da ngay xam ne yàlla la ko may. walaay dëgg la heure boo ko defee rek nga am ci résultat. walaay dëgg la. gis nga kagu ba léegi nga gis ne. beneen ay tur laa ci bind boobu fees na. waaw ñoo xam ne liggéeyal naa leen. la ilaha ñu am doom ku ma ci liggéeyal nga am doom rek dama koy bind. allahu akbar dama koy bind. bu ma la ko wonoon. dama du wone ay yëfu jaamu. walaay dëgg la fees na del ñoo xam ne liggéeyal naa leen ñu am doom. la ilaha saa yi am na ñoo xam ne maa ngi leen liggéeyal ñu ëmb. am na ñoo xam ne toog nañu ay fukki at ak juróom mënuñoo ëmb. buñ dajeeg mën nañoo ëmb. yàlla xam na ko wallaahi taalaahi ku ma ci jëflanteel incha allah nga gis résultat. ci sëñ Abdallah waaw yàlla nag moo ñu baaxee loolu rek. moo ñu baaxee loolu. walaay dëgg la ku ne ku tagg sa bopp doo jum mais yàlla moo ñu baaxee loolu. waaw yàlla moom moo ñu jox loo xam ne incha allah heure bu ñu ko defee rek ñu am ci résultat bu baax te jàpp naa ne képp ku yëfam bëgg a faju dana wax ak man. walaay dëgg la soobee yàlla koo xam ne amut doom. ak lu mu wala ku lu mu am mu dem ak loo xam ne mënut a ëmb te moo ngi gis mbaax. incha allah bu waxee sëñ Abdoulaye Souaré moom incha allah ñaanu xaas bi day ñëw direct def gis la rek bu soobee yàlla bu may def muy gis bu soobee yàlla def gis la xanaa bañ a def sëñ Abdallah borom xaas borom def gis wallaahi la ilaha illallah طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع